الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أئمة الشيخ يردد لنا في هذا المحضر والتعتي في بنظرة تاتي لنا بسفره مكي يني دغلو اك ني شيطان ني نلن دي نويو نويو الاسلام دي و السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دي لن دوكل تي غودو يي باركي ييغا خامني تي لاني نيك ليالي الذكر والليلة الذكر الكبير بيغا خامني شيخ الحاج حسين نياس موكو دان ديف اندك نون نييب ci ndigali cheikh ibrahim alhaji hussein nak bo xamut moy kenn ci ñi nga xamne yalla mo len tanal bopam baxelen ci loxol sahibul faydatul usma muy nit ko xamne leppam barke la leppam ay karama la leppam feñu way bayla mu di domi alhaji babakar baylaji babakar mi nga xamne ay ilimani ñasen mam alhaji abdullah moko defon iliman mu nek di iliman li fi mam alhaji nek yeb li fi bay khalifa nek yeb mu nek di iliman alhaji hussein bok ci ñinga xamne bay alhaji babakar daf ko daf leena denkon bay mu nek fi yalla def mu tukki am tukki bay jog pour jeliko pour delo ko ci dara ji motax ku ya ku bay hite won la ku magni hite won la ndax xamone na njariñ yi nga xamne mo ci ndambu ci mom mu teela tando tabarakallah amna fi nit ñoo ay tumuranke yo xamne leen andi keur alaji hussein bañ nek fa ba nga xamne dañoo ñew rek gis ne keur gi yaatuna yaatal na ñep rek ñu ñew rek dekk fa rek bañ nga xamne mom bañ mujj momale len alhaji hussein kon dal koku mom moy borom bes bobu nga xamne bisam digal la baye ko digalon ta ñun fateliku nañ ba tay muy sikar ci gannaaw xabru bi mag ñepp nek feek mom ba mujj ge mo toxol ko ci buntu kërëm alhaji hussein luñuy wax ci mbax rek def nako fi ci rew mi boko fekke ci biti yow sa tumuranke jeexna nit la ko xamne yalla mako moko mayon muy arif bo xamne amut ku melni mom ci xam yalla lepp lu mu bëggoon rek ci qatiram la ko yalla di ëndé bari na lu doon wana hatifu rabbani moma waxe ta waxtu waxe yow ci alquran rek dana la andil deg gu bes ta fu ko neex mu ciukati tari lol yeb yalla moko mayon mu nak nek bat bo xamne batam sikar bo xamne sikaram ñepp ko xammi mu nek ri ko xamne itam ku mokolon wayu ibu juuf yi la ta ku fonkon diko way la alhaji hussein dal deug deug buñ doon wax fi ba suba duñ mënu ko jéxal waye li ñuy wax rek moy talibé bayla soppé bayla ciobare ak yalla gi la ko tuddé mom la tuddé baye
kon ñi ñaan yalla yalla nañ ko yaga taxaw yalla nako yalla yokul yalla yokul leram yalla na yalla barkel njabotam yalla na yalla barkel am topam yep sembam yep yalla nako yalla motali wa ma zalika ala allah bi aziz wa salaamu alaykum wa rahmatullah.